دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. yaa ngi nii tuyau yi nag dañoo jël tuyau bi jóge fii boole ko ak bi ne fii dañoo fexe ba ñaari moteurs yi doon benn nga xam ne circuit bi bu tàngee ba tàng benn bi kese mën na tëye ñaar tàngoor gi yokk demee ba xaw àgg ay 45 wala lu ko ëpp beneen moteur bi daal di jógaat loolu nag day indi aussi économie d'énergie parce que technologie bi déjà nekk na technologie bu mucc ayib mooy li ñuy wax technologie inverter boole ci boo ñu defee lii def un petit surdimensionnement maanaam jël puissance bi mu soxloo ñu yokk tuuti pour moteur yi mën a di daw ak di noppalu loolu day tax aussi day wàññi facture courant bon def nañu daal en sorte que système bi nekk système boo xam ne mën na dox en continu maanaam day dox ba faw te du consommer courant bu bëri li ci am solo mooy ñu respecter consigne de température yi maanaam bañ a wàcc température tu trop buñ ko defee lu mel ni 25 degré salle bi dana sedd guy féex kayiti dootuñu am benn problème te courant bi maanaam dina am économie d'électricité waaw loolu daal laa amoon pour di la expliquer la ko li mooy système VRV ñu bëri xam ko moom ngay fekk ci banque yi ba ci présidence de la république ñun ñoo defoon il y a 4-5 ans ñoo defoon secrétaire général présidence ba système bi moo fa nekk banque yu bëri administration yu bëri léegi lii la ñu utiliser sphère ministérielle yi mooy ñaari deuxième sphère yi yëpp système bi lañ ko liggéeyee. واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.